ma naan sombi këram sumbi bu weex tàll laa naan këram génn effacé numéro téléphone son portable waxtaan ñu ko ba léegi xuloo ñu def ni dara sombi bu weex tàll c'est que nit da ngay mën gan dëgg la de man nit soo ñëwee sama kër ma jëlee sombi sax naa ko def mais waaye jël sombi bu weex tàll jox ko nit boo ko joxul sombi yaa koy man loolu nag nekk naa ci kanamu yàlla man dama ruus dama désolé ci gis un ancien officier de police judiciaire même su dee ni nga fa génnee dafa ñaaw ndax dañ laa radié ba benn gis ñuy wax effectivement li ñu doon wax ci këram vérifier tendance bi nga xam ni moom moo nekk ci moom ak beaucoup d'autoritarisme ak li nga xam ni c'est monstrueux moom moo feeñ léegi sañ bi ak ñeme bi ak violence verbale bi ma naan sombi këram sumbi bu weex tàll laa naan këram génn effacé numéro téléphone son portable waxtaan ñu ko ba léegi xuloo ñu def ni dara j'ai décidé moi de ne plus être de du ko weddi d'après jour boobu seen këram dajewuñu gisewuñu waxuñu man maa ko bàyyi d'accord donc je n'ai pas fricoté avec Pastef maintenant soo déggee woy il a fait quand même non dañ bëggoon mu leer waaw noonu la c'est comme ça ça c'est pas d'accord mais bon mais sombi bu weex tàll c'est que nit da ngay mën gan dëgg la de man nit soo ñëwee sama kër ma jëlee sombi sax naa ko def mais waaye jël sombi bu weex tàll jox ko nit boo ko joxul sombi yaa koy man loolu nag nekk naa ci kanamu yàlla tam problème la de maître ba su ma ñëwoon sa kër nga jox ma sombi bu weex tàll su ma génnee efface sa numéro man sombi balaa neex am meew wala dege ëpp naa ne sombi bu weex tàll nga jox ko ni loolu kay ma bu fi ñëwati kooku bu effacé sa numéro téléphone ça veut dire que am na motif lu koy def ah seen waa ji kenn ko sañ de bu joxe bañ a dugub du maye dugub mu ngoog ay sombi moom kañ la mayee nii doy na waar de loolu mooy consommer local ah mais sombi bu weex tàll maître sombi kañ xanaa nag dañ si def tuuti meew wala nga jël pëndax meew bi wala nga coloré ko mais bu weex tàll nga jox ko kilifa dañ ko daan defar ah wala loo ci gis pàccal ci lingom non mais bee bu amoon lingom weex tàll bu amoon limon lingom yooyu sax est-ce que am na ci ma ne si. bu fekkoon am na lingom seulement monsieur bi doon wax nee na sombi bi yàgg nañ dafa ko am lingom jëfandikoo. waaw mais sombi bu weex tàll mi ngi mel ni ñànkatang bu amul soos waaw dëgg la loolu baaxul da ngay ma mën ci sa laaj nit tuuti mbaay boo ko ci defee dina xaw a tane tuuti sax mais nit da ngay mën sa nit waaw gis nga nit da ngay mën sa nit nit bu bàyyee këram ñëw ci yow boo ko defalee sombi bu mu weex na jaune maa ngi góore waaw maa ngi woon ci partenaires yi may kan moo desoon ñu ngi woon ci sucré yaa moom la ñu war a sucré sombi si di ay waay yii demee waaw ñu gërëm leen gërëm waa Famac aussi waaw Famac Pape man li may wax nii xam nga nag man dama sérieuse ba su ma waxee dara Non, si, yéen da ngeen di foog li ngay wax li ma xam na wax solo de. dëgg la de maanaam damaa xam ne doo wax dara rek pour dara non bu ma ko déggee commissaire Keita wax ne dafa dem ci Ousmane Sonko mu jox ko sombi bu weex tàll sama yaram moo daw parce que sombi bu weex tàll yi kenn ko jox nit surtout mag dëgg la xanaa def ci tuuti soow analyse bu am solo ko def ah mi ngi mel ni caakiri sans soow waaw dañ ci bàyyi xel mais il faut mu delluwaat xam naa dafa bëgg ñëwaat loolu pour waaw soo ko numéro bi da waat koo ko effacé nag mën nañ ko ko jox loolu comme à tout bu ñu moment amee mën jox na ko ci ko. jotaat mën naa nekk waa eggale yaa ngi woon ziar Famac sopp yëpp waaw nuyu naa Famac ziar yi def wala nga si tontu waaw man d'abord li ma doon wax sànq fii dafa leeraat mooy coow ku dëgg réew gis nga man dama ruus dama désolé ci gis un ancien officier de police judiciaire koo xam ne da ngay garantir l'ordre public war a joxe ay leçons ginnaaw bi nga liggéeyee ci administration lu yàgg même su dee ni nga fa génnee dafa ñaaw ndax dañ laa radié c'est moi qui parle. le style da ngeen di daanu parce que c'est comme ça que vous avez foutu le pays en l'air cette fois-ci je te laisserai pas aller yow ku la wax ni dama génne police dafa ñaaw rien à voir avec le débat mais toi tu m'attaques personnellement allez viens je vais provoquer loolu la ñuy def boo leen jéego ci débat yow ku la wax ni dama génne police dafa ñaaw ku la ko wax débat bi yow foo ko fekkee ça me permet moi d'être là devant tous les Sénégalais en train de parler ñaaw ah c'est au contraire yow yaa xam sa bopp parce que yaradiku am na vous êtes effronté c'est comme ça qu'il vous a fabriqué c'est comme ça qu'il vous a fabriqué Ousmane Sonko on ne manipulera pas ce pays là sous ce pli parce qu'il n'a fabriqué que des gens qui ne savent pas parce que ça bouge derrière on se calme je suis témoin donc ku la ngi on se calme si tu as osé en tant que fonctionnaire toi tu parles de ma carrière entre les invités foog nga siy génn. en tant que fonctionnaire il va tomber de celui-là salaam gars yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm di leen wax ngeen di abonné
di like di partage vidéo bi ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo ba pare sama gars yi seetaan ngeen vidéo ba pare déglu ngeen li ci commissaire Keita wax déglu ngeen tamit Pathé Ngoné Saliou déglu ngeen Ngagne Demba Touré xaw ma daaw la xaw ma daaw jéeg émission bi mu defoon Seneweb moo ko commissaire Keita mu nekk émission bu neex waaye mais commissaire Keita lan mooy problème am quoi xam ngeen ne ay temps génnoon naa fi ma ne commissaire bii nii wérul quoi nekkul à 100% quoi mais dëgg la quoi nekkul quoi bopp bi nekkul parfois day perdre quoi day wax loo xam ne amul benn njëriñ mais man li ma jaaxal mooy opposant bu amul argument bu mu teg bu amul loo xam ne mën na ko teg ci lu leer quoi nii lañ fiy nekkee quoi nii rek lañ fiy mën a nekkee ay sombi gerteeg ay mbaxalu gerteeg ay yu ñàkk fayda yi rek la ñuy xel di nekk di def quoi comme ni ko Ngagne Demba Touré waxee rek koo xam ne dem na ba nekk commissaire de police quoi wàccee sa bopp ba ci niveau bii nii non Sénégal yàqu na quoi yàqu na instant bii nii ndax ay opposant yu ragal toog seen roqu fay ay waxkat du ñu ay chroniqueur sax fay ay waxkat ñu toog te plateau yi rek di wax moom laa fi gisaan ay opposant yu ragal a wax ana opposant yi kan moo fi nekk opposant instant bii nii balaa may dee benn waxkat génn naa ñun opposant yi ban opposant kan ngay opposé wu yéen da ngeen am mat waaye yow opposant yaa ngi ci dëkk bi mais ñamu ñoo génn politique c'est ana gaay buñ waxee kenn du leen déglu kenn bugg leen ñépp xam na ni ñoom ay sàcc lañ buñ waxee lu ñu wax ak ñan la ñuy waxal moo tax xam nañ seen bopp fay ay nit waxkat ñu génn di leen waxal di leen défendre quoi di xas gouvernement bi benn méthode boobu kese lañ fi am pourtant ñi ne ci pouvoir bi tey jii nii waxoon nañ ko bi ñuy doog a toog opposant milliardaire lañ am quoi nañ xam ñiñ ko seekal ay opposant milliardaire lañ ko seekal ñoom waxoon nañ ko quoi te dëgg la ay opposant milliardaire lañ ko seekal mais amuñu fitu génne wax fit bi ñu am mooy fay ay nit ñuy génne di dal di saaga di wax lu leen neex ay ñoom Badara Gadiaga ay ñoom Abdou Nguer Amento yi bëri nañ quoi su ma limee mooy loolu bëri nañ torop ñoo ngi ci plateau yi guddeeg bëccëg ak des médias yépp groupe bi laa wax de waaw boo ciy génnee ay 5 personnes nga ciy génne ay 4 personnes mais ñi ci des ñëpp pour xeex gouvernement bi lañ leen fi tegee quoi amul leneen loolu kese xeex ñoom Ousmane Sonko kese moo tax ñuy toog seen plateau yooyu noonu di wax suba ngoon amuñu beneen programme démb laa doon déglu Jean Michel Walfadjri mu wax ci dossier muy wax ci dossier affaire bi wax na si lu doy waar nee na waa Sen TV toog nañ lu mat une semaine chaque jour ñu wax ci dossier bi te dara xamuñ ko ci nee na waa Sen TV chaque jour ñuy toog di wax ci dossier bi chaque jour ñu toog di ci wax di ci débat di critiquer di xas Jean Michel chaque jour ñuy toog di ko classe gisuñu dossier dégguñu dossier dañuy dégg ay wax rek def ci ay émission chaque jour ñu génn nekk ci dossier bi dara xamuñ ko ci gars yi yàq nañ daram fu ne te ñoom xam na nañ gars yi li ñuy wax xamuñu ko maîtriser wuñ ko gisuñu dossier dégguñu dossier toog ba mu neex leen rek ñu génn toog ci plateau yi di yàq der suba ba ngoon comme ni ñuy def Waly Diouf Bodian instant bii nii benn ñaar ñu ne port Waly Diouf Bodian port nii port nee loolu lañ fi ne gars ay opposant ñoo leen fay ñu génn toog ci plateau yi di wax loolu kese moo am mu leen sonal quoi sama gars yi bu ñu demee ba commissaire Keita non dañ ko dàq nee nag moom kenn dàqu ko ay lan sax ay sombi bu weex tàll yaa nga fayro quoi gars yi bëgg naa leen bu baax a baax abonné leen di like di partage vidéo bi jaajëf sama gars ba ci beneen vidéo